salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw sëriñ Mademba Thiam maa ngi lay nuyu di nuyu sëñ Abo Fall di nuyu sëriñ Moustapha Guèye di nuyu sëñ Abdoulatif mi jiite mbooloo mi Pa Abdul Karim Cissé ñoom Masamba Mar Amerika Cheikh Mbacke lay South Africa maa ngi nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn di nuyu Moustapha Diouf mi ci daara ji ci kër gi. waaw sëñ bëgg lu baax man de boo gisee ma ne tekk dafa am loo xam ne du ngor du jom du xel naa du ngor du jom du xel nag buñ la ci bëggee dugal danga naan tekk man daal fii wate bi di jeex moom dama naan tekk boo gisee ma wax ci sa wax ji yow benn point rek nga wax Sonko moom laa xam ci moom laa xam ci premier ministre boo xam ne dafa jiite parti nekk secrétaire parti ba muy parti boo xam ne dañ koo xeexoon ba ne ko doo ci falu far ñu rey parti ba complètement ñu wate ba gañu déclarat parti bi. Sonko farowul ci Pastef ci beneen parti moom la Bassirou Diomaye àndal jël récépissé booba wate ñu wateel ko mu gañe mu delloo siwaat Pastef waaye jamono yooyu Macky Sall dañoo tasoon Pastef biñ delloo siwaatee Pastef jël Sonko def ko premier ministre mu continuer moom jiite Pastefam gañu daaneel woon. waaye ci histoire ku ci xam ci histoire ba histoire jeex ba politique di am ak léegi ñi faloo ko fuleko kan moo ci xam parti bu nekk ci pouvoir te ne man bu may dem ci sama wàllu parti lenn lu bokk ci pouvoir bi duma ko ci boole ku ko ci xam ci historien yi ñoom sëñ Moussa Ka ak ñëpp nag ku ko ci xam ci Afrique noire wala ci àddina bi yëpp parti bu dem ba au pouvoir ne man benn dërëm bu bokk ci trésor mbaa mu bokk ci alali réew mi duma ko dugal ci samay frais parti sama waa parti ñooy dajale li ñu am di ko doxale liñ bëgg a def koy ku ko ci xam kan moo ci xam parti bu nekk ci pouvoir ne bu may doxi ci sama wàllu parti oto bu oto gouvernemental duma ko yóbbu kan moo ci xam ku masa wax ne man su may doxi ci wàllu gouvernement bi danañ ma escorter defal ma la ñuy defal nit ak gouvernement su may dem ci wàllu sama politique bopp nag ñama daan àndal ñu daan ma aar ak oto yama daan yor ak fi maanaam fond politique ba ma daan politique yi te booba faloo guma nga xam ne samay militant ñoo ko daan dajale ak ñama daan jàppale ca loolu lay continuer te fekk maa nekk ci pouvoir kan moo ko gis amul fenn kan moo ci gis parti bu nekk ci pouvoir muy campagne législative ñi di ko dóor di ko sànni xeer di damm ay nitam di leen gor ay jaasi lu nekk ñu def leen ko kan ngeen ko gis amut fenn li nga wax ci diggante ñaari wayu xëccoo yooyu ay jën lañ dañuy lekkante kenn ku nekk ci ñoom day wax ne su ma feeñut duma siiw su ma waxul saa morom suul ma ñoom ñëpp ànd bukki la ñuy def bukki bu jiitu bukki yi ca ginnaaw màtt sa taat loolu moom opposition bi fi ñu fi nekk fi mu nekk nii ci loolu la ñu nekk ku nekk da ngay bëgg a wane ne man maa feeñ waaye ànduñu ci biir tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa loolu moo nekk ci seen biir waaye li nga wax yow Mademba Thiam ne Malick Gakou mi ànd ak Sonko dóor nañ ko ba damm ko til jàmm ne ñooy te ñoo nekk ci
pouvoir bi songaat nañu leen côté Kaffrine la xawma côté Koungheul songu nañ leen Ndar gor leen ay jaasi jam seeni militant ay paaka ay caméra de surveillance génn ko mu ne dàng Ousmane Sonko ñëw Thiès ñoom ñi dóor Malick Gakou ba damm ko duñu niti ay ñoom ñi dóor waa Ndar ba jam leeni paaka gor leeni jaasi sàcc seeni marchandise ay niti jàmm lañu ñoom duñu woote violence ki wax ne bu lii wéyee nag ñu di ko def te gouvernement bokk ci dinaa fay ñu ne kii day woote waxay kii seytaane la kii day taal réew mi sama gaay yi yéen a ñi may yàlla yéen a ñi may yàlla te ñàkk ngor ndax yow nit ki soo amee ngor da ngay atte ci lu balancé mais atte loo xam ne balancé wul kii songu nañ ko Koungheul dóor ko ba damm benn leader am mu ne pat ngeen ne loolu da cee baax da cee baax waaw dañ ko fekk ci maninam dañ ko def li mu daan def nit ñi ñu songu ko Ndar dóor ay njabootam jam leeni paaka gor leeni jaasi dàq leen bañ dugg ci seeni bitig te ñoom dañoo toogoon ci buntu bitig bi donc ñu romb yi dem di wax seeni wax ñoom ñu ne sonko gars yi daal di ne cëpp wàcc dàq leen ak jaasi dugg ak ñoom ci bitig ba caméra de surveillance wane ko jam nañ leen i paaka gor leen ay jaasi jël seeni marchandise ak seeni bagage yi yóbbu loolu lépp am ñee loolu baax na ci ñoom waaw loolu baax dañ fa war na rey sax kenn ñëpp la ñu war na rey waaw waaw Sonko taxaw ne lii nag bu ci gouvernement bi waxuma ngir ne man ab premier ministre la damaa wax par man ab chef de parti la buy campagne bu ci gouvernement bi waxut nag ndax gouvernement bi du gouvernement wu Pastef waaye ñu bari xamuñu loolu ndax li tax du gouvernement wu Pastef mooy récépissé Pastef falu leen seen parti dafa deewoon ginnaaw bi la dekkiwaat faloo wuñu récépissé Pastef mu ne gouvernement bii nag dinañ ci wax mbaa buñ ci waxutee nag dañuy fayu ñu ne dikkati na de dikkati na doon na fi wax garsa garsa mu koy looluy jikkoom waaw ñu damm ko fële ñu damm ko Koungheul mu war ne miig ne muut ñu gor ay nitam Ndar ñu mu war ne muut léegi li ci des daal mooy nañ ko fekk fa mu ne rey ko moo ne muut ma ne gaañi ragal leen yàlla tey wax dëgg as gor day wax loo xam ne lii ku dégg ne dëgg la man di dootu damay toog di seetaan fii boo watee bii di wax yii daal lu neex waaye nanga ko wax waaye man daal li may fàttali nit ñi mooy nawoon fawoon ñawoon rek waaw ñii daal nañ leen wulli ba bu ñu am sax benn député ndax cooli buñ la dóoree damm sel diideur gor lay jaasi jam lay paaka wax la musiba lu nekk ñu def ko ba eggal nga jàpp leen ci nii ba dóore lii ne ndax foofa dóor yooyu amul fay wulli leen faa wulli ba ñu gën a mokk sëriñ loolu rek moo koy faj képp ku di sénégalais te bëgg Sénégal wate leen massivement Pastef li leen naqari yépp loolu moo koy faj ngàtti geen moo koy fay waaye yi ci des yëpp amul solo ginnaaw ñun ku ci wax dee ku ne ku ma dóor ma fayu ñu ne lu tax ngay wax ne ku ma dóor ma fayu yow ñu tug seytaane ni tugaay da ngay taalam réew nangam da ngay wax da ngaa war a nopp ñu di la wulli nga ne miet waaw wallaay jaxaaya ngay sori ko moo ko tax di xayta bukki wala wallaay xam ngeen ne bu doon Macky Sall nekk ci présidentiel gii li ngeen wax nii du ngeen ko wax ñu dóor ko damm ay nitam ñu ne bul wax na noppi bu noppee nitu ko xay la ñu dóor ko gor koy jaay si nga ne na muut bu newul muut nitu ko ay la waaw leen góor loolu de moo di njub moo di justice moo di maandute am nañ lay dóor te doo fayu te sañoo wax ne bu ñu ma dóoratee dinaa fayu boo ne bu ñu ma dóoratee dinaa fayu rek seytaan rek jim nga da ngay taal réew mi ragal leen yàlla ci li ngeen di def bu leen wax ne parti bu leen wax ne politique àddina la bu politique di àddina it yéen ñi politique ay jullit ngeen da ngeen a gëm yàlla maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid yàlla xamul kii day politique kii daane ci diine de lépp lu ngeen di wax raqib ak atid dana ko bind te dañ leen ko fay yowmal xiyaam man de loolu laa ci xam xawma ci leneen
ñoom nag la tax gone yi di leen wax sonko sonko ñoo ko def. ka taxaw ca fati ca fële ka taxaw ca Tambacounda ne ku ma ne sonko ma def nangam di am dagg saaga ndey gone yi dégg ko ñu ne ginnaaw nag nee na ku ko ne sonko dina la saaga fu mu dem rek nañ ko ne sonko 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 ba xam lu mu ci man. gis nga gone Sénégal yi boo bëggee mucc ci ñoom bul mbañ soo wutee mbañ ñu dof loola. waaw bu fekkente ni ku ne sonko nga saaga ndeyam ku ne sonko say waa kër gor koy jaasi a ca continuer leen rek bu dee réew mi amul buur bu fekkee réew mi am na buur de buur dina leen teg ci yoon ñeen yàlla tënk ci jib tënk ci sellal